Alaaji Daouda Mine ma nuyuwaat la wala nga nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jël jamono ji Abdoulaye Daouda Mine. waaw jërëjëf soxna Naata maa ngi lay nuyuwaat bu baax di nuyuwaat sama naataango yu ma bokkal plateau bi di nuyuwaat téléspectateur yu TFM di am yaakaar que ni lépp lu ñu fa na jëriñ askan bi. jërëjëf Alaaji Daouda alors tey jii li ñu bëgg a taxaw mooy mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ak examen rabat d'arrêt bi nga xamante ni ci weeru juillet bi incha allah yàggatul dara lañ ko fas yéene examen sëgg ci yëf yi nag mi ngi tàmbali ci atum 2023 bi nga xam ne moom Mame Mbaye Niang dafa jëloon Ousmane Sonko yóbbu ko ci wàllu yoon di ko toppee ci wàllum diffamation ginnaaw si bañ koo tegee ay daan ñu dem cour d'appel ñu confirmer daanaka maanaam condamnation bi cour suprême moom itam loolu la def léegi nag jamono ji ci biir cour suprême ci boppam tam dañoo bëgg a avocat yi ñoom ñoo te kon introduire rabat d'arrêt boobule ñu bëgg koo examiner yan chance la am pour aboutir di loolu noonu Alaaji Daouda. chance yi muy am pour aboutir dina compliqué pour que moo wax ci mais li ñu mën a wax mooy rabat d'arrêt au Sénégal mu aboutir lu néew la parce que rabat d'arrêt c'est procédure bu exceptionnelle la rabat d'arrêt moom mooy Cour suprême dañoo bëgg nga wax ne décision bi ngeen jëloon décision ba baaxul xam ne que dañu bëgg Cour suprême ci boppam mu wëlbatuko daal di wax ni moom si bopp décision ba mu jëloon décision waaw weddi boppam en quelque sorte loolu mooy rabat d'arrêt tey comme ni nga ko rappelé Ousmane Sonko dañ ko condamné woon tribunal correctionnel dans un premier temps à 2 mois avec sursis ak 200 millions dommages intérêts mu interjeté woon appel au niveau de la cour d'appel daal di yokkoon peine bi yóbbu ko 6 mois avec sursis confirmé 200 millions yi ba pare tegoon ci contrainte par corps maanaam boo fayul Mame Mbaye Niang am na possibilité yóbbu la kaso moom mu defoon pourvoi en cassation dem au niveau de la cour suprême daal di confirmer 6 mois bi confirmer 200 millions bi mais dindi contrainte par corps bi boo xoolee ci décision ba mu jëloon cour suprême dafa waxoon ne la diffamation bi ñu ko condamné dañ ko considérer comme une infraction politique et par conséquent kenn mënu cee teg contrainte par corps maanaam kenn mënu cee yóbbu nit kaso parce que fayuloo dommage intérêt yi loolu lañ dindi woon confirmer 6 mois yi confirmer 200 millions yi léegi les avocats d'Ousmane Sonko nag ñoom dañu demandé woon rabat d'arrêt boo xoolee ci sunu texte bi nga xamante ne moom moo consacré la Cour suprême muy la loi 2017-09 du 17 janvier 2017 dafa wax ne décision yi nga xamante ne Cour suprême daf koy jël ci article 51 bi décision yi Cour suprême di jël kenn mënu koo attaquer c'est insubstituable de recours bu dul ñett yi su fekkee dafa am erreur matérielle bu ñu war a rectifier mën nga ko demander su fekkee ne également dafa am moyen bu ñu demandé woon à ce que Cour suprême addu ci mën nga def rabat d'arrêt mais su fekkee ne également dafa am erreur de procédure bu nga xamante ne dafa impacter finalement décision bi nga xamante moom lañ jël mën nga def rabat d'arrêt donc li ngay jàpp mooy rabat d'arrêt boo koy introduire c'est parce que da nga jàpp que ni Cour suprême dafa def erreur ci procédure bi nag dem ba nga xamante ne moom moo occasionné ñu condamné la donc loolu ngay demander Cour suprême donc Cour suprême da nga ne ko dañoo bëgg nga wax ne yow la nga décidé am na erreur bu nga xamante ne def nga ko te erreur boobu moom moo tax ba ñu confirmer peine 6 mois avec sursis ak 200 millions dommages intérêts loolu mooy rabat d'arrêt bi lan la ci avocat yi du jublu ñoom dinañ def seen requête et que requête yooyu ñoom moom la ñuy xool boo jëlee ci article 52 bu loi organique bu Cour suprême daf ne rabat d'arrêt boo ko déposé ce sont les chambres réunies ñoom ñooy àddu maanaam chambre bi nga xamante moom moo jëloon décision bi ak yeneen chambre yi nga xamante ñoo nekk Cour suprême dafa am 4 chambres au niveau de la Cour suprême ñooy réunir pour jël benn décision te ña nga xamante ne dañ participer woon ci jugement bale duñ ci bokk cette fois-ci léegi bu ko defee ñoom bu ñu réunir daal di xool li nga xamante ne moom la avocat yi demandé xool ndax argument yi ñu teg yanu na maanaa su fekkee ne yanu na maanaa ñu jàpp ni loolu ñu demandé war na ñu kase bu boobaa dañu kase décision bi nga xamante ne Cour suprême moom la jëloon ba pare remplacer ko par beneen décision su fekkee ni nag dafa nekk lu nga xam ne ñoom jàpp nañ ni argument yi ñu def yu ñu joxe taxawul boobaa dañuy confirmer rek li nga xamante moom mooy décision bu ñu jëloon muy 6 mois avec sursis ak
200 millions de dommages et intérêts. Maintenant li nga xamante ne mën nañ ko ci wax également moo di si jugement boobu dafa am benn pàcc bu nga xamante ne dañ ko dépassé muy béy na mbuus parce que ci jugement bi dafa am ñaari branche dafa am li ñuy woowee action publique bi ak action civile bi. action publique mooy condamnation 6 mois avec sursis bi nga xamante dafa amoon jeexital après. moom moo taxoon Ousmane Sonko mun woon bokk ci élection. jugement boobu la loi d'amnistie purgé na ko dindi na ko. dindi na ko loolu moo tax Ousmane Sonko mënoon bokk ci élection. législative bi moom moo taxoon mu mënoon nekk député. parce que sinon bu fekkul woon ni loi d'amnistie jaaru fa woon Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi parce que 6 mois avec sursis bi soo demee les dispositions du code électoral daf ko doon interdire mu bokk ci élection pendant une durée de 5 ans. donc loi d'amnistie boobu moom moo ñëw daal di faase li nga xamante ne moom mooy 6 mois avec sursis parce que l'affaire Mame Mbaye Niang fait bel et bien partie de la loi d'amnistie. D'accord. Voilà. kon rabat d'arrêt bi amatul sens. C'est ça en fait. léegi loi mënu ma wax ne amul sens. pourquoi parce que dama la wax foofu action publique mais des na action civile bi. D'accord. mooy les 200 millions. La loi d'amnistie daf ne la loi d'amnistie ne préjudicie pas aux droits des tiers. maanaam dommages et intérêts yi dafay subsister. Ah d'accord. maintenant su fekkee ni dem nga bu ñu defee rabat d'arrêt bi bon mën nañ xool ndax réellement 200 millions yi nga xamante ne jox nañ ko Mame Mbaye Niang dans l'affaire de diffamation est-ce que réellement répondre na aux critères répondre na aux procédures et consorts donc li may jàpp que ni jeexital bi actuellement c'est pas sur la peine c'est pas sur l'éligibilité ou bien l'inéligibilité de Ousmane Sonko parce que loolu dañ na ba pare c'est plutôt sur les intérêts civils bi nga xamante ne même bu fekkee ne am na loi d'amnistie les 200 millions dafay subsister parce que la loi d'amnistie ne préjuge pas aux droits des tiers moom la loi d'amnistie ci boppam bind. kon mën nañoo jàpp ni kon rabat d'arrêt bi essentiellement kon loolu la pour loolu la. waaw parce que jeexital boobu moom moo ci am. kese moo ci des moo ci des. parce que bu dee rek sur la condamnation ak l'éligibilité de Ousmane Sonko. loolu c'est réglé bu boobaa rabat d'arrêt bi sax dafay devenir sans objet en fait. parce que amul benn jeexital bu mu mën a am. voilà léegi bu amee day am audience lay doon avocat yi di plaider wala. waaw audience lay doon parce que audience cour suprême lay doon avocat yi ñoom bu ñu ñëwee déposé woon nañ seen requête. mais bu ñu ñëwee dañuy ñëw daal di développer bu ñu développer waa cour suprême avocat général bi nga xam moo nekk cour suprême dina jël kaddu moom tamit daal ci àddu les avocats de Mame Mbaye Niang également dinañ fa teew ñoom tamit daal di àddu et ci cëppaandaw ga les chambres réunies bu cour suprême daal di xool réellement ndax argument yi ñu développer lan mooy li nga xamante moom mu ci dëppoo ak yoon ñu daal di jël benn décision daal di koy fesal. ni nga ko waxee sànq laaj daaw da nga fàttali ni rabat d'arrêt mi ngi mel ni comme cour suprême moom ci boppam ne man maa jëloon dogal bi. mais baaxul. est-ce qu'il est arrivé un moment benn dossier boo xam ne introduire nañu rabat d'arrêt. foofu cour suprême ñu nangu ko ñu bañ koo gàntal. moom mën na am de mais man à ma connaissance. waaw à ma connaissance non parce que rabat d'arrêt bu. Khalifa Sall ba. dañ ko rejeté woon. lu mel nii la woon. voilà ñu condamné woon ko dans l'affaire na laa koy wax sax. caisse d'avance dans l'affaire voilà de la caisse d'avance. mu demoon ba ñu condamné ko première instance appel ak cour suprême mu def rabat d'arrêt à l'époque sax dañu doon wax ne le rabat d'arrêt est suspensif. voilà mais entre temps ñun suñu pas suspensif écrit noir sur blanc. voilà même bu fekkee ne def nga rabat d'arrêt cour suprême bu jëlee décision ba pare wala dañ koy appliquer rabat d'arrêt bu ñëwee nag daal di annuler bu boobaa disposition bu bees bu ñu doog ko jël ñu appliquer ko. léegi pour ce cas là bu ñu demoon tey ba nangu ko. léegi lan mooy nekk sooru Mame Mbaye Niang dañuy commencer waat procédure bi dañuy tàmbale waat depuis le début nan lay demee dañ koy yóbbuwaat ci yoon nan la. non duñu commencer waat depuis le début décision première instance bi jël nañ ko. bu appel bi jël nañ ko. bu cour suprême jël na ko. maintenant bu fekkee ne rabat d'arrêt bu fekkee ne dafa ñëw par exemple ñu daal di wax ni dafa am erreur de procédure ñu daal di casser. bu ñu casser ba pare cour suprême ci boppam moom mooy àddu daal di jël une décision xam nga et ce sera une décision définitive. voilà mais doo ñëwaat nga ne da ngay casser da ngay indiwaat au niveau de la cour d'appel parce que encore une fois c'est pas la décision de la cour d'appel qui est attaquée c'est la décision de la cour suprême qui est attaquée. et foofu noonu boo xoolee les chambres réunies ñoom ñooy réunir pour litige bi ñu jeexal ko une bonne fois pour toutes. voilà donc bu ñu casser ba pare dañuy àddu et mu nekk une décision qui devient définitive et doo ko mën a toppat parce que les décisions de rabat d'arrêt kenn mënu ko après nga toppaat ko. léegi diggante bi nag Ousmane Sonko statut la fa changé premier ministre la. loolu dañ koy jël en compte ci àtte bi wala.
non bu fekkee dañuy wax rek justice xamul premier ministre xamul kii ñëpp ay justiciable lañ. c'est un dossier judiciaire bu nga xamante ne moom moo fa dem nit ki ay argument am lay ñëw développé ñi nga xamante ne ñooy beneen partie bi développé ay argument justice bi daal di rendre décision en fonction des arguments qui ont été développés. Donc la personnalité d'une personne que mu nekk le président que mu nekk le premier ministre ne doit pas véritablement impacter ci li nga xamante ne moom mooy décision bi. C'est pas parce qu'il est premier ministre que moom dafa war a am poids bu nga xamante ne daf koy am ci procédure bi. Donc ñëpp tous les justiciables sont égaux devant la loi. Et par conséquent dëgg yàlla c'est pas que Ousmane Sonko la dafa changer statut wala Mame Mbaye Niang léegi mu ngi ci opposition bi que dafa war a am lu nga xamante ne daf koy impacter. Donc fii privilège juridiction du fi compter. Non y a pas de privilège de juridiction bii c'est un dossier pénal bu nga xamante ne dañ porté woon plainte Mame Mbaye Niang dafa porté woon plainte boo xoolee la chambre pénale bu Cour suprême moom moo ci àddu woon boo xoolee Cour suprême dafa am ñeenti chambre xam nga dafa am une chambre administrative am une chambre sociale xam nga am une chambre pénale voilà ak voilà administrative ak une chambre civile voilà donc chambre pénale moom moo jëloon décision dem nañ def rabat d'arrêt chambre yëpp ñoom ñooy réunir pour daal di addu ci li nga xamante ne moom mooy nu mu tuddati décision bi nga xam ne war nañ ko mën a jël. voilà loolu article 52 bu la loi sur la Cour suprême dogal. donc xelu ñeneen ñi mën naa dal ndax Ousmane Sonko nekkee élément juridique si dossier bu ni mel ñëpp jàpp nañ ne peut-être justice mën na trancher en faveur donc du premier ministre. Je ne pense pas dama ne la encore une fois procédure de rabat d'arrêt pour que Cour suprême moom ci boppam daal di wax ni moom dafa juum lu exceptionnel la waxuma la rek au Sénégal mais à travers le monde les procédures de rabat d'arrêt c'est des procédures exceptionnelles que il faut que mu nekk une erreur manifeste une erreur de procédure manifeste bu nga xamante dafa impacter décision bi nga xamante moom la ñu mujj jël. Est-ce que dans l'affaire Mame Mbaye Niang am na argument yu nga xamante ne les avocats de Ousmane Sonko dinañ ko mën a mettre sur la table daal di wax ne y a une erreur manifeste bu nga xamante ne moom moo dem impacter la procédure ca cëppaandaw ga voilà loolu mooy la question su fekkee ne loolu am na bu boobaa rabat d'arrêt bi mën na am jeexital ñu daal di koy casser daal di jël une décision voilà mais je pense pas que mu nekk lu nga xamante ne yombe na comme ni ñu koy xamee ni ñu koy waxee c'est parce que Ousmane Sonko la Ousmane Sonko il est premier ministre et par conséquent voilà affaire bu demee bu ko concerné dañu justice bi day jël rek daal di koy jox gain de cause sans pour autant moom ay argument yi nga xam dañ koy développer non ça se passera pas comme ça. te njuumte bi ci procédure rek la mën a nekk mais pas ci fond bi. non pas ci fond bi article 52 le rabat d'arrêt est ordonné lorsque l'arrêt attaqué est entaché d'une erreur de procédure qui a affecté la solution donnée à l'affaire par la Cour suprême loolu la wax article 52 bu la loi sur la Cour suprême donc erreur de procédure bi ngay xool ndax réellement am na erreur bu nga xamante ne moom moo dem ba décision ba ñu jël mu daal di koy impacter donc nag erreur de procédure boobu nag il faut que nga donner des arguments pour wane ni def ngeen procédure bi dëppawul ak yoon def ngeen procédure bi dëppul ak yoon et ci pandaw ga lii mooy li nga xamante ne moom la occasionné mooy condamné nañ ko 6 mois condamné nañ ko 200 millions et par conséquent il faut que ngeen dàq loolu. ban koy àtte justement ci Cour suprême sax l'actuel ministre de la justice moo nekkoon avocat général bi mooy l'affaire Mame Mbaye Niang ak Sonko ñoom. waaw boobu moom moo yéegoon boo xoolee par exemple foofu noonu lañ defoon les arguments selon lesquels que ni contrainte par corps waruñu ko appliquer. Effectivement parce que cour d'appel comme ni ma waxee non seulement dañ confirmer woon 6 mois yi confirmer 200 millions yi mais dañ ci tegoon contrainte par corps maanaam yow mi boo fayul 200 millions yi Mame Mbaye Niang am na possibilité yóbbu la kaso mais bañ demee au niveau de la cour d'appel effectivement les arguments qui ont été développés et Ousmane Diagne avocat daal di koy confirmer que ni la diffamation dañ ko considérer comme une infraction politique et loolu depuis un arrêt bu nga xamante ne dans l'affaire Mimran ak Groupe Sud pour diffamation foofu la ko Cour suprême daal di jugé woon ñoo ne la diffamation est considérée comme une infraction politique et par conséquent une infraction politique kenn mënu ci def contrainte par corps maanaam kenn mënul yóbbu kaso pour une infraction politique kenn mënul yóbbu nit kaso pour une infraction bu nga xamante ne infraction politique nga exécuter la contrainte par corps
comprendre nga léegi nag loolu nag moom la Cour suprême daal di décidé woon daal di dindi li ñuy woowee contrainte par corps moo tax tey jii ci décision bi nga xamante moom moo am 6 mois la 200 millions mais amul contrainte par corps maanaam en aucun cas Mame Mbaye Niang mënul yóbbu Ousmane Sonko kaso parce que fayu ko dommage intérêt bi nga xamante ne moom lañ ko condamné. merci beaucoup merci Alaaji Daouda ci jàngat bi jërëjëf alors léegi dañuy egsi ci ponk bu mujj suñu